asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi wéy di nemmeeku tàngaay ci biir dëkk bi rawatina diggu dëkk bi jàpp boori penku bi loolu nag ci bëccëg gi la waaye bu ñu demee ba ci guddi si dinañ seetlu peex maanaam sax seddaay ci biir dëkk bi rawatina boori bëj gànnaar déggu réew mi bu ñu jàllee ci leeral xibaar yooyu le tàmbalee ko ci image satellite bi dinañ tàmbalee nag ami niir yu sew yoo xam ne dinañ ko séntu ci biir dëkk bi yëpp niir yooyu nag dana jógee diggante biir géej jàpp nag boori sow bi ba ci sax boori penku dëkk bi bu ñu xoolee ci guddi tey gi la jëm nag ba ëllëg ci suba asamaan si dana ami niir waaye teewul nag dana am ay gox yoo xam ne dana fa leer waaye danañ ami niir nag ci gox yu bëri ci réew mi ànd ak nag ngelawu penku ak bëj gànnaar ngelaw loolee nag moo fi desandi seddaay bi rawatina ci boori bëj gànnaar ñu ngi fay xaarandi fukki degré ak juróom-ñaar ba juróom-ñeent ci gox yu bëri ci bëj gànnaar gi diggu de réew mi tamit rawatina Diourbel ak boori Kaffrine ñu ngi fay xaarandi fukki degré juróom-ñaar ba juróom-ñett boori bëj Saalum bi température itam dana néew daanaka seddaay bi dinañ ko fa nemmeeku tamit muy dalee ci fukki degré juróom-benn ba fukki degré juróom-ñett ba juróom-ñeent sax ca boori Kédougou bu ñu xoolee nag ci yenn gox yi lu ci mel ni boori Ndakaaru jàpp Thiès jàpp boori Fatick Kaolack ak Tambacounda ba Bakel foofee température dana fa xaw kawe dalee ci ñaar fukki degré ba ñaar fukki degré ak ñeent ni ñu koy seetlu ci boori Bakel bu ñu jàllee nag ba ëllëg jant bi dina wéy di fës ci dëkk bi waaye teewul danañ ami niir yoo xam ne dana faral di doxantu nag jugee boori géej waliyaan ba dugg ci biir dëkk bi yëpp waaye teewul nag ngelawu penku bi dana fi desandi tàngaay bi température yi nag dana dalee ci fanweeri degré ak juróom benn jëm ba fanweeri degré ak juróom-ñett ba juróom-ñeent sax ñu ngi koy yaakaar ci boori Kaffrine loolee nag day wërngal képp Sénégal bi fudul nag fi nga xam ne mooy Ndakaaru ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré ak benn Ndakaaru nag ngelaw li nga xam ne moom mooy jóge ci géej gi moo fay desandi ba tax na température du ko xaw a kawe noonu mbokk yi nag ci tënk rek muy tàngaay goo xam ne tàmbale nañ ko nemmeeku ci goxu réew mi yëpp ci tàmbali semaine bi ba fi mu ne nii dana fi desandi nag ci weekend bi rawatina biir dëkk bi bu ñu demee nag ba ci guddi gi jàpp bërset bi asamaan si dana wéy di ami tuuti niir waaye teewul danañ seetlu seddaay goo xam ne dañ ko nemmeeku ci biir dëkk bi rawatina boori bëj gànnaar ak boori Casamance lii moo doon xibaar yi mbokk yi ñu koy tënkee nag ci di souhaiter mboolum Sénégal yëpp atum jàmm ci atum gii ñu dugg muy 2022 yàlla defal ñu ci jàmm ak xewal gu yaatu ñu ngi leen di jox di daje nag ba altine ci leen xibaaru météo jërë ngeen jëf